asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi kon ñu bàyyi leen rek ngeen dégluwaat sëriñ bi ak jëriñ Baye Seck ginnaaw bi ñu ñëwee ci ziar bi doon waajal màggal gi bu ne suba la màggalu saam fii ci tool yi ñu ñoo doon ziar ci sëriñ bi waaw ñu ngeen di sant bu baax a baax di leen bàyyi nag ak sëñ bi ak jëriñ Baye Seck ñu wéyal kàddu yi jërë ngeen jëf. cant ak ngërëm ndax lii yombul kuñ ci boole ku ne war ngaa sant suñu borom nekk fii ak ñun dañuy liggéey loo kon ku ko fekkee ku nekk rek war ngaa sant bu baax a baax a baax te di gën a deesuwaat te gën a góorgóorluwaat ndax li ñu jàngal moo wóor te moo wér ndax gis nañ ci réew mi te ñu am jàmm ju wér fii nekk ko fi sonnuñu kenn bu ñu xataluñu kon wan ko ñëw yoon wér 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 mooy liggéey te jublu ci tool yi kon ñu ngi delluwaat di sant bu baax dañu ñaanal fan gudd te ànd ko wér dañu ñaanal ñu yàgg laa déggal yàgg laa nangul la topp ba foo ñu woo ñëw fa fekk la fa di la liggéeyal ndax liggéeyal la rek mooy suñu njariñ jërëjëf Fall jërëjëf ñu sant yàlla di leen sant ñu sant yàlla mi nga xam ne moo nu may lu nekkoon moom du lu ñuy tere ndax ñu ngi fi ñëwoon 9 février ba lii xew fekkuñu fi yàlla dogal na lii dal ñëpp dal moo tax nekk ci la nga war a nekk rek mu baax ndax li ñuy coow de bu doon ñun ñi dong lu xew ci réew mi jëluñ fenn xëy liggéey yemaat ci suñu bopp kon mel na ni lii ñuy soow yàlla jëlewu ko ci ñun jaaralewu ko ci ñun moom nag mooy ki moom lépp lu ko fu ko neex mu dugal ko waaye lim nu fekk de sant nañ ci yàlla fekk na nu ci ñu nekk ci suñuy tool diirub ñaari weer lu jiitu lii ñuy wax yi di ci jéem a liggéey lañ xamoon rek yaakaar ci suñu borom gën ñu cee teg may leen ci pay yu aji liggéeyal sëriñam ndax lii day royteef la rek ku ñu fekk noonu itam waaye du lu wàññi dara ndax seen ñaq yi ak seen coono yi ak seen tur yàlla wi lu koy génn ci nit lu ne loola yàlla rek a tax kon yàlla mi tax ngeen di def loolu yàlla na leen yàlla fayal ko noonu ci lii rek la ñuy dund ànd ak ñoo xam ne dañuy liggéey ngir yàlla tey moytu tere tey jëf ci ndigal rek kon ñii nekk fii ñoo ngi koy fasaale ñeneen ñi nekk fas ci bis bi nga xam ne dañ ko daa dajee Samfal yàlla dogale ko nii ñu nangu ko nag ñoom itam luñ ci am ñoom it yàlla nañ ci am ñoom it lu ñëpp wax dëgg yàlla ndax ñëpp ku ñu ne sa xol loola la moo nekk ci yow waaye lii yàlla def moom la ñuy nangu la daana wax yàlla dana def lu naqari waaye du def lu gënul lu mu def rek du fa gën waaw kon nag nan ko nangu yàlla mi nga xam ne moo nu defal lii
te méttiwul sax ay nit a nga ca kaso ya nit a nga ca tëdd ca lalu hôpital yi te mënul luñ seen bopp dara kon nag yàlla xiirtal luñ ci lii yàlla mi nu xiirtal ci lii ba lii fekk nu yàlla nañ teel boppam jërë ngeen jëf Cheikh Fall mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi itam ñaanoon naa léegi ci lu jiitu woon moom mi taxoon ñuy waajal bis bi way juróom yaag maamam yaag ña nga xam ne ñoo ko féete gannaaw ñëpp ak ñu féete kanam yàlla suñu borom boole leen ci payu bis bi te muy pay gu baax fañ nekk ak ñi leen fay fekk ñu ngi leen di fekk ñëpp ak ñu bokk jërë ngeen jëf jërëjëf alhamdulilah sëriñ bi Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla fi yàgg te wér jërëjëf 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 Serigne Cheikh